bu leen di fàtte di abonné ci chaîne bi kon bësal tous abonné activer notification bi ngir vidéo bu ñëw nga mën ci teel a jot jërë ngeen jëf. اللهم أهل علينا شهر رمضان بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والتوفيق لما تحب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di leen ndokkeel ci chehru ramadan al mubarak di leen ndokkeel ci fan yu mujj yi rawatina guddi gi ñuy dëgmal te mu bokk ci guddi yi ñuy jiix laylatul xadri. mbokk yi ñu dellusiwaat ak yéen ci seen émission bi ñuy tudde wareefu ramadan te seen bi di Xam Sa Diine TV di leen ci gunge ngeen di ànd ak ci waxtaani oustaz Imam Faye. mbokk yi tey ñuy waxtaane salaatu tasbih wa sawaabu salaatiha fi laylatil xadri. ñuy waxtaane salaatu tasbih te mooy julli gi nga xam ne day ànd ak ay saabaal ak yoolam ci laylatul xadri. mbokk yi salaatu tasbih di julli goo xam ne bokk na ci julli sunna yi mu sax ci mbooloom saaba yu bare bari ñu saxal ko jële ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. muy julli goo xam ne ñeenti rakkaa lay doon waaye dafay wuuteeg julli yi nga miinoon ngir tasbih yi muy àndal ñu di ko tudde salaatu tasabih wala salaatu tasbih. hadis boobu ikramatu soloo ko mu ne an ibnu abbasin radiallahu anhu xaala rasul sallallahu alayhi wa sallam. jële nañ ci ikramata mu wax ne jële nañ ci ibnu abbasin mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na li abbas ibnu abdul mutalib radiallahu anhu dafa waxoon abbas ibnu abdul mutalib mi nga xam ne baayu tëxam la woon ba mu ko seetee bay waaja ñibbi mu ne ko yaa ammaahu ala utika ala umannihuka ala ahbuka ala afalu laka asra xisaalin mu ne ko yow sama baay bu ndaw xanaa doo ñëw ma jox la, xanaa doo ñëw ma may la, xanaa doo ñëw ma baaxe la, xanaa doo ñëw ma defal la fukki jikko yoo xam ne is anta faalta saalika xafarallahu laka sanbaka mais soo ko defee de yàlla dana la jéggal say bakaar yépp. awaluhu wa axiruhu xadimuhu wa xadisuhu xatauhu wa amduhu saxiruhu wa kabiruhu sirruhu wa alaniyatuhu asra xisaali. ne ko suñ borom dina la jéggal say bakaar yépp boo defee julli googu mooy yu jëkk yi ak yu mujj yi yu bees yi ak yu yàgg yi nga juum ak yi nga tey yu mag yi ak yu ndaw yi yu feeñ ak yi nëbbu. mel ni suñ mel na abbas baayam bu ndaw da ko ne kon loolu googu julli nu muy demee mu ne ko an tusalli arba rakaatin mooy nga julli ñeenti rakaa taqraw fii kulli rakaatin fatihatal kitab raka bu ne nga jàng ci fatihatul kitab wa suratan ak saar. o ko mënee nag suratu tasbih yi lañ cay gën a taamu mooy sabih ismaak sabahaak yusabbihu yooyu. fa isa faraxta min al xiraati fi awali rakatin fa anta xaimun xulta subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar xamsa asra maratin. soo jàngee faate ak saar bi ba eggal bala ngay rukkoo nga wax subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar fukki yoon ak juróom. suma tarka fa taqul wa anta raakun asra nga doon rukkoo nag jàpp say oom daal di waxaat loolu fukki yoon. kon bi nga taxawee fukki yoon ak juróom nga koy wax bi nga jàppee say oom nag nga wax ko fukki yoon. suma tarfa ra'saka mina rukkoo fa taquluha asran nga daal di door a nag siggi ca rukkoo ba daal di taxaw wax ko fukki yoon. suma tahwi saajidan fa taqulaha wa anta saajidan asra nga door a dem sujoodi nag soo sujootee itam nga wax ko bi nga sujootee fukki yoon. suma tarfa ra'saka mina sujoodi fa taqulaha asran nga door a yëkkati sa bopp ci sujood ba toog wax ko fukki yoon. suma tasjuudi fa taqulaha asran nga daal di sujootaat wax ko fukki yoon. suma tarfa ra'saka fa taqulaha asran nga daal di siggiwaat ñaareelu siggi ba doo jóg taxawaay da ngay toog foofa te di koy waxaat fukki yoon.
bu ko defee yoon yooyu yëpp nag mu nekk 75 fii kulli rak'atin juróom-ñaar fukk ak juróom lay doon ci raka bu nekk raka bu ne juróom-ñaar fukki yoon ak juróom lay doon mu ne nag tafal salika fi 4 rak'atin nee na lool nag ngay def ci ñeenti raka mu doon ñaari sëlmal kon maanaam boo taxawee jàng Faatiha ak saar da ngay wax subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar fukki yoon ak juróom soo defee nga taxaw nga sujjóot nga rukon wax ko fukki yoon sigi ca sujjóot ba wax ko fukki yoon rukon ba daal di sujjóot wax ko fukki yoon sigi ca sujjóot ba wax ko fukki yoon daal di sujjóotaan ñaareelu sujjóot wax ko fukki yoon sigiwaat wax ko fukki yoon dooru jóg soo defee muy juróom-ñaar fukki yoon ak juróom ci raka bu nekk juróom-ñaar fukki yoon ak juróom lay doon juróom-ñaar fukk ak juróom juróom-ñaar fukk ak juróom juróom-ñaar fukk ak juróom juróom-ñaar fukk ak juróom kon moom ngay wax ci raka bu nekk mu nag in istataata an tusalliha fi kulli yawmin maratan bu fekkee sa jot may na la ko de nga def ko bis bu ne benn yoon baax na defal fa in lam tafal fa fii kulli jumaatin maratan bu fekkee ma ne woo ko noonu te semaine bu ne nga mën ko ajuma bu ne nga def ko benn yoon defal fa in lam tafal fa fii kulli shahrin maratan boo ko mënewul noonu nga def ko weer wu ne benn yoon baax na fa in lam tafal fa fii kulli sanati maratan boo ko mënewul noonu nga def ko ci at mu ne benn yoon fa in lam tafal fa fii umrika maratan boo ko mënewul noonu nga def ko ci sug dund benn yoon kon daal lu yoon yi gën a mën a bari boo ko mënee def toujours baax na soo ko mënta def toujours itam nga def ko ajuma bu ne baax na soo ko mënut ajuma bu ne nga def ko at mu ne baax na soo ko mënut itam na nga fexe kon bés ak dund nga def ko ci benn yoon boo ko defee day suñ borom dana la jéggal say bàkkaar yi nga jiitaloon ak yi nga mujjaloon yu bees yeeg yu màgget yeeg yu jëkk yeeg yu mujj yi nga xam ak yi nga xamul yi nga tey ak yi nga teyul kon bàkkaar yëpp la suñ borom di jéggal kon salaatu tasaabih lay doon 300 tasbih lay àndal raka bu ne juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar lay doon bu defee nga daal di sëlmal daal di ñaan kon lu baax la ngir ñu def ko laylatul xadri yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale woon jàngal ko baayam bu ndaw ibnu abbas mu walaabal ci jullit yëpp kon muy julli gu am solo lool ñu ngi ciy soñ suñu bopp di ci soñ mbokk yëpp jërë ngeen jëf salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.